ñi safoo rajo bi di Safina FM 98.2 seen mbokk seen xarit di imam Ababacar Mbodj moo leen di digtal seen émission bii di Makarimul Akhlaq talaata bu jot juróom jàpp juróom benn waxtu ci ngoon. Makarimul Akhlaq di wax ci jikko yu rafet te tedd li jullit bi war a sàlloo bu leen ko kenn nettali talaata bu nekk la juróom ba juróom benn waxtu ci ngoon ak imam Babacar Mbodj fii ci Safina FM 98.2 Makarimul Akhlaq talaata bu jot juróom jàpp juróom benn waxtu ci ngoon. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. أيها المستمعون الكرام لإذاعة سفينة FM في 98.2 أخوكم وصديقكم يسلم عليكم بالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام عبد مبي نرحب بكم في إذاعتنا كالعادة. mbokki jullit yi gannaaw bi ñu sante borom bi tabaaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu dolli ci moom xéewal ak i saxaabam ak ñi nga xam ne ñoo topp ci jeexitalam ba ci ñun ñi. yéen mbokki auditeuru Safina FM ngeen ñuy déglu ci 98.2 seen mbokk seen xarit imam Babacar Mbodj moo dellu si waat ak yéen ak seen émission Makarimul Akhlaq ñu koy def ci talaata ci ngoon bu 17h ba 18h ñu di leen jéggulu tuuti retard bi. tey nag dañu am gan goo xam ne yàgg na ñëw fii ci plateau bi ak ñun ci léeg-léeg bu jamono indee benn événement moo xam diine la moo xam jamono la ñu toog ci ànd ceeg moom di ci waxtaan muy Serigne Abdou Mbaye wala imam Abdou Mbaye dëkk fële ca Géejawaay maanaam incha allahu dañ koy bàyyi moom itam mu nuyoo bu ko defee rek ñu dugg ci waxtaan wi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk jullit yi seen mbokk imam Abdou Mbaye ci Géejawaay marché bu bees moo leen di nuyu di ñaan yal na yàlla doole ñu jàmm. alhamdulilahi ñu jiital ci nuyoo bi nag suñu xarit di suñu mbokk di suñu lépp imam Babacar Mbodj mi nga xam ni mu ñuy faal di dalal ci barab bi ñu nekk nii. alhamdulilah di ñaan barab bet yal na ko yàlla gën a barkeel gën ko yaatal. di nuyu nag mbooleem nag ñi nga xam ne bii ñoo méngoo rajo bi yëpp ñu ko taxawal ak ñi doxal liggéey bi bàyyiwuñu kenn xëy na bu ñu demee bay jeexal daañu gën a yaatal nuyoo incha allah ñu ngi nuyu nag waa Géejawaay yëpp ak waa Ndakaaru yëpp ak waa Njëbel yëpp
alhamdulilah kon imaam loolu lañ doon ubbee rek waxtaan wi bu ñu demee bay jeexal xëy na incha allahu ñu dellu si waat ci waa sëriñ Abdou gannaaw bi ma la nuyoo di la gërëm ci wuyusi bi comme ni ko ñëpp xamee fi mu ne toll nañ ci jamono boo xam ne ñëpp war a taxaw ngir wut saafara ci feebar bi nga xam ne moo dal suñu réew mi nga xam ne amuñu lu dul moom muy Sénégal bu ko defee loolu rek dañ koy teg ci waxu ki nga xam ne moom la yàlla yónni ci ñun ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika ad'afu l iman yonent bi ne képp koo xam ne gis nga loo xam ne kët lu baaxul la lu normalul lu kenn xamul nang ko xeex loo man na nga fexe ba loola soppiku bu fekkente ne am nga doole ju ko dindi boo ko mënul nga wax ko ci sa lamiñ bu dee wax ja mën na caa am njariñ boo mënul loolu ñaar yépp nag mu mett la ci sa xol rek nga ciy ñaan borom bi tabaaraka wa taala xam naa ne képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi rek xam nga ne réew mi jamono yii ñu toll am nañ ay jafe-jafe te jafe-jafe yaa ngi bëgg a yàgg bu ko defee moo tax tey comme da ngay gis ne rajo yi ak télévision yeeg yëpp da ngay gis ñuy wax ne dañuy invité ay ñoo xam ne dañuy analyser ay situation njàngat waaye comme ni ma ko fi waxe woon rek mais njàngat maanaam journaliste bu def politique wala affaire élection wala leneen ak leneen waaye néew na nga gis ci ñu jël koo xam ne dafa jàng diine jàng alxuraan xam waxu yonent bi xam taarix ñu wool ko laaj ko ci situation bu loolu nag moo tax tey jii ma xam ne ñooñu nga xam ne ñu ngi leen di woo ci plateau yi kët rawuñu la te xam nga lu ñu xamul te itam gënuñu la rafet xel ma doon laaj sëriñ Abdou waaw fii mu toll ci réew mi ban jàngat nga ci mën a am yow. jërëjëf al Oustaz Seydi Babacar Mbodj alhamdulilahi rabbil alamina laaj bi nga laaj lu jara laaj la ni nga ubbee waxtaan wi nag ñu ngi ko dëkkee laaj waaye xëy na dañu koy laaj ñoo xam ne du ñu wokk fa xasan loolu mooy tax maanaam wax ja di des ba dee wokk te wokkoo fa xasan it da ngay wokk ba sonni rek waaye kooka la tax ngay wokk du deñ su ko defee li ñuy jëkk a wax mooy lan moo sabab coow lu bare lii coow li dafa am lu ko sabab ndax coow li du wax ju nekk ci ngelaw li ay nit a koy def ay nit ñooy wax ba wax ji bare waaye ngelawal kese du indi ay wax li sabab bi nag bi ci jëkk mooy Sénégal dañoo nekk ci sànja dañoo nekk ci sànja nag mag ñi xam nañu ko waaye gone yi xamuñu ko lu gën a rëy sànja nag amul sànja pire nag ci la ñu nekk nii su ko defee nag li gën a jege ngir gone yi mën koo dégg mooy guta dañoo nekk ci guta goo xam ne caaxaan génne wuñ waaye la ko sabab fa mu tàmbalee ak fa mu yëm yëpp nag mooy ñàkk a wax dëgg lu wax ji bare nag foofu lay del siwaat dañuy wax te li ñuy wax gëmuñu ko mbooleem ñuy wax nag muy ci kilifay aada yi ak ci kilifay diine yi ñi ci gën a bare bu ñu dee fukk lañu juróom-ñaare la ñuy wax gëmuñu ko nit ki nag su fekkee ma ngay wax lu mu gëmul lu ne mën na caa jóge loolu moo taxoon yàlla suñu borom ci boppam wax ni yaa ayyuha lazina amanu lima taquluuna ma la tafxaluuna lam ci teg mooy kabura maxtan indallaahi an taqulu ma la tafxaluuna
waxtaan wi ñuy def ba bu muy jeex nag mun la génn aaya boobu waaw yàlla mu ne yéen ñi gëm yàlla waxul nit ñëpp de dafa ne yéen ñi gëm yàlla lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def wax loo dul def nag mooy la ba nga koy wax gëmuloo ko bu fekkoon da nga koo gëmoon da nga koy def waaye loo wax ba noppi te defoo ko rek xam ne ba nga koy wax gëmuloo ko nit kuy wax lu mu gëmul nag yàgg ci coow lay mujj te mboolem nag ñiy coow ñi taxaw ci penku jàkkaarloo ñu nekk ci sow ak ñi taxaw ci sow jàkkaarloo ñu nekk ci penku ñuy wax yëpp ku ci nekk la ngay wax gëmuloo ko kooku faaw sànja am ndax yàlla nee na sànja lu mag dina jóge ci man bu ngeen dee wax lu ngeen gëmul te mooy bu ngeen dee wax lu ngeen dul def lii nag li ñu ko indil sabab bi yëpp mooy wax lu ñu gëmul kilifa yëpp nag ñoo ci maase tudduñu kenn mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñu ni tuddee ay kilifa wala ba ñu jiite leen ay njiit ndax yàgg naa koy wax ne njiit ñoo gën a bare ci àddina kilifa yi bare wuñu kilifa lu néew ci àddina waaye nag ku jiite rek ñu ne njiit ku jiite rek ñu ne kilifa la loolu rëq-rëq bu rëy la waaye ñi nga xam ne ñoo jiite laa ne ñi ca ëpp la ñuy wax gëmuñu ko ndax duñu ko def loolu nag moo ñu indil sànja ji ñu nekk tey sànja nag bu ne ngeen ko jàpp sànja lu garaaw la te ñun nag ci sànja la ñu nekk fi ñu toll nii ndax aw askan bu ñu demee ba li ñuy dund xamatuñu ko te it koo ci laaj du la jéem a wax sax lu ko fiy jëlee gëstuñu it ba xam lu ko fi indi kooku sànja passé wu ko te ci la ñu toll nag moo taxoon nag yàlla bëggum ñu bëgg ci boppam mu ni woon nag di leen wax li ngeen di def di leen def itam li ngeen di wax bu xasoon am rek jàmm am comme nag du ñu wax du ñu def li ñuy wax ba dugg ci sànja gii la ca des mooy seet nu ñuy def ba génn ci waaw loolu dong mooy wax ji waaw waaye sànja moom ñu ngi ci biir la ko sabab it wax naa ci dara mooy li ma wax rek ñàkk wax dëgg ñàkk a def li ñuy wax ñàkk wax dëgg ñàkk a def li ñuy wax moo ñu indi ci sànja gii léegi nag te faaw ñu jéem cee génn waaw faaw ñu jéem cee génn su ko defee nag su boobaa yàlla indil nañu bunt yu bare yoo xam ne ci lañu mën a jaar ba génn ci mooy musaawara bi ñu doon def ci fan yi ci jeexagul muy diisoo moom la ñuy wax dialogue alquran a ko indi wa saawirhum fil amri la yàlla wax Seydina Muhammad te kooku moo raw ñëpp ndegam ki raw ñëpp di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëpp ñëpp xam-xam kii wax ak moom du wax ak ñëpp wallaahi kooku bu demee waaw kii wax ak moom nga du wax ak ñëpp de déedéet waaw comme nag kii wax ak moom du wax ak ñëpp bu demee ba moom ci boppam sax ñu naan ko boo demee ba nga xam ne gëlëm nga nag diisoo la gaay boo ponkal yaa ngi ko wër saaba yi nga xam ne ñoom dong bu lu woon risaala ñoom doon nañu nekk yonent di nit ñu mën sëkk fekk lu nekk rawatuna nag saaba yu mag yi nga xam ne bii ñoom ñoo taal diine ji Abu Bakar Omar Ousmane Aliou boobu ñu ngi fi Saxd bun Abi Waqaas Abdourahman bun Awfi Talxatu bun Ubaydallahi Abu Ubaydata Amin Amr bun Jarah Abu Musa al Asriyu ñooñu ci ñoom la nit yam Muas bun Jabel Abu Darda ñii ñu ngi fi woon yonent bi ci boppam bu demee ba xaw a gëlëm mënatul jàll yàlla ni ko nag diisoo la gaay yi ar bu ko mësaan defi nag buntu fay alhamdulilah waaw ndax yàlla du waxantu toujours damay wax ne bu yàlla ne def leen nangam nañu ko def bu dee bàyyi leen nangam nañ ko bàyyi moom dafa bokkul ak ñun du làmbatu lu mu ñu teree dafa xam la nekk ca kanam lu mu ñu digal dafa xam la nekk ca kanam bu nee nag ni ngeen diisoo nga dégg waan diisoo bi du jëriñ dara ma ne déedéet ndax yàllaa ñu ko digal yàlla du digle lu amul njëriñ gis nga dialogue bi ñu doon wax ni itam faw mu am njëriñ ndax yàlla moo ñu digal dialogue te yàlla lu mu lu digal rek xamal ne am na njëriñ dañ ko bàyyi xel bu baax de su demee dig naan dialogue bi de amul njëriñ ma ne am na njëriñ de ndax dialogue waxu tubaab la wolof di ko wax diisoo arab di ko wax musaawara yeneen làkk di ko wax leneen ki ñu ko digal nag di yàlla dafa xam ne bu ñu defee dialogue rek dana am buntu yu feeñ njëlbeenu bunt bu feeñ nag mooy bu ngeen diisoowul lu xew ci ëllëg ñu ne dañ leen waxoon diisoo leen te diisoowu leen waaw su boobaa kay yow yaa tooñ sa bopp tooñ kon buntu feeñ na bu fekkee diisoo nañu ba noppi nag buntu feeñul it am nañu lay ndax nañ ne lañ ñu waxoon de def nañu ko moo tax yàlla lu mu la wax rek defal loola soo ko defee yow wàcce nga
su ko defee nag baat bu ma dëkkee wax ñëpp duñu wàcc yàlla des waaw lu am solo waaw nit ñi duñu wàcc yàlla des yàlla ëpp na loolu da ngay dégg nit ñaar ñoo xam ne dafa bokk lu ñu leen sant waaw kenn ku sant itam nag ni su ngeen ko defee ba noppi danaa leen jox nangam waaw ñooña dem def lañ leen waxoon ba pare kon ñoom wàcc nañu waaw su ngeen paree de kenn ku ne danaa ko jox 10 000 francs ngeen liggéey ko na mu waxee woon ba pare yéen wàcc ngeen keneen moo la jox nag moo ci des moo ci des waaw léegi nag yàlla ci boppam bu dee ni ngeen diisoo ñu diisoo ñun wàcc nañu boobaa nga xool na ko yàlla réglé kenn mënu koo xam ku dul yàlla wallaahi ndax bokk na ci ay turam muy xakim xakim mooy kuy teg mbir ci place am woo tur yàlla rek moo ko yelloo wallaahi yàlla mooy xakim mooy ki nga xam ne bii mbir mu ne fa mu war a teg da ko fay teg su boobaa nag diisoo li muy tekki dëgg-dëgg mooy woote walla woote wallu waaw woote walla ah maanaam dem da ba nga mënatoo jaaxle dem. nga woote pour ñu jàppale la waaw loolu mooy woote walla ah mooy wut solution rek waaw jeex na mooy wut solution loolu mooy indi diisoo kon daal yow bu ma la déggee day mel ne yow daal jàpp nga ne Macky Sall président Macky Sall moom yoon wi mu jaar mooy yoon wi gën mooy woote pour ñu ñëw wuy si ko bu boobaa ñi nga xam ne wuy si wuñ ci ni nga waxe day wone na ñoom ëllëg ki si biir lu ñu mën a tànn te loolu gënul baaxul ñoom du amatuñu lay parce que bu ñu fa teewoon bu ñu nee lii ñu ne déedéet gisewuma ko nii ba ñu turwee ñoom bu fekkente ne seen lay moo ëpp doole bu boobaa mbooloo lay doon ñu ëpp rek ñoom ñooy wat waaye yow boo nee demuma te boo demul itam ka nga xam ne yow bu ñu waxee ba mu jeex parce que yàlla ba muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko fa ida azamta fa tawakkal ala llahi boo diisoog ñoom nag ba dajale lépp ah léegi nag décision bi ngay jël ñoom wéer ko lépp ci yàlla mooy li nga wax ne bu la yàlla def loo nanga boo ko defee yow wàcc nga la ca des nag yàllaa ko yor kon ni ma la dégge mooy ñëpp dañoo waroon a dem rek wuy ji bu ñu wuy jee nag bu boobaa ñu danañ am solution bi nga xam ne moom ña dem ak ña demul ñëpp ñoo cay dëppoo te bu boobaa ñoom lañ bëgg mën naa am sax mooy wat ñu defal leen ko jërëjëf sëñ Abdou waaw maanaam ñëpp wuy ji sax mënu la am ci benn woote waaw waaye ñu bare dem wuy ji waaw xam nga jamono boo xam ne da ngaa woote ñëpp wuy si na nga tiit waaw na nga tiit war na am ñu gàntal ah jamono bu nekk rek war nañ am ñoo xam ne dañu opposé wu waaw gis nga bu fekkoon ni bii ak wér dafa dëkk kon duñu xam luy feebar bu feebar dëkkoo ni duñu xam luy wér wallaahi wax nga dëgg loolu moo tax nit ki yàlla indil ko feebar ba mu xam darajay wér waaw nit fii mi ngi wér defe ne ni moom wér du dara waaw waaye képp koo xam ne dafa feebar ñaari fan gis nit ñi dama ko ñëw la mënoon lépp mënut ci dara mu toog seetantal te nit dana xam ne ndeke wér moo amul njëg am solo la mooy li ñuy wax ne ñàkk itam bala nga koo xam bala ngaa xam am lu muy jariñ nga ñàkk waaw yooyu yëpp nag dafa lu xëj maaye tax nañu indi loolu sabab boobu tax nañu indi fi Ramadan dañu xàmmee regg ak xiiflu seen diggante tax ñu indi fi koor waaye loolu yëkkati wuñu tey waaw yëkkati wuñu waaw li ci am solo mooy dama ni dialogue tudd naa aay bi léegi yàlla moo ne wa saawirhum fil amri waaw yàlla dafa lay digal lu ñàkk njëriñ su ko defee nag dama ne comme dugg nañu ci guddi gi ba noppi maanaam suñu duggee ci gaal ñu dem ba gaal gi jékki-jékki capitaine gaal ga gëlëm te ñi ca gaal ga gëlëmuñu ñoom ñoo war a taxaw ni ko fi nga jëm di du yoon bi waaw dëgg waaw gëlëm nag ak réer dañoo bokkul dañoo niroo loolu te ñu bari xamee wuñu leen waaw gëlëm ak réer waaw fi mu ne nii tey ñun suñu ñu jiite ci wàllu yëpp nag ci wàllu aada ak ci wàllu diine yi dañoo gëlëm rek waaw ku gëlëm foo ko fekk day dëgër bopp waaw waaye ku réer day yomba waxal waaw ku réer moom day ak ne amande si ñu maa ngi jëmoon fi kër imam Mbodj daanaa fi ñëw waaye fii damaa ñëw fii yëpp léegi nekk ay étage fii nekk ay mbedd yoo xam ne ñu ne ko wax nga dëgg quartier bay soppi quartier bi moo soppeeku léegi nag kar imam boobu mu jaaral nii jaaral ne léegi bi ma ñëw fii ci rajo bi rek dal na ma waaw léegi bi ma ñëw ci rajo bi rek damaa wàcc ki ma jëkk a laaj ni ma boo tourné nii da nga seen Abbas déggal dafa yaakaar ne ngi am xew lay laaj xew ngay laaj waaw su ko defee nag man ma daal dem ba ci bâche ba laaj ñu ne ma tegtal ma rajo bi waaye booba damaa xam ne damaa réer waaw sax ku réer da yomba waxal moom li nga xam ne dafa waaw réer ku gëlëm de moom kenn mënu la wax ak yow wax jàngoog danaa ci ñëw waaw moo tax ma ne nit ñi bari xamee wuñu réer ak gëlëm fi mu ne Sénégal dañoo gëlëm waaw dëgg la de
waaw waaw ku réer moom dafay xam ni dafa réer boo ko xale bu gën a ndaw sax bu ko laajee mu ne ko ah pa kër paa yow ngay laaj jaaral nii rek mu daal dem ki gëlëm nag moom dafay yaakaar ni moom mi ngi ci dëgg waaw quartier bi koñ bi fi laay dëkk fi sama kër nekk am naa fi nangami at waaw dugg ci quartier bi far gëlëm wax nga dëgg de kenn fu du mu mën a wax mu jëm penku nga dajeeg moom yow mi nga xam ne gañ nga ci ngeen ko sëñ bi yow foo jëm nga ne mu ne ah yow sa kër romb nga ko yaa ngi nii nga waroon jàpp mu ne moom xanaa yow da ngaa dof man fii ba mu fi amee kër ak léegi nangam ak nangam bu ko defee kooku day moom day taxaw way ree ki koy tegtal daal kii de xamul kii de dafa gëlëm mu ne ko sëñ bi yow da ngaa gëlëm mu ne ko waaye gëlëmu ma sama kër laa jëm kër sama kër mi ngi féete nii di joxañ ci penku te kër mi nga féete soow xam nga kooku da ngeen fay yàgg rek wallaahi wax nga dëgg waaw léegi nag Sénégal ñoom foofu la ñu àgg fi mu ne nii nag comme dañoo gëlëm waaw ba dem ba nga xam yëg nañuy na gëlëm nañu léegi ngëlëm te lay dem dañ waaw léegi mu dañ de ndax wax dëgg yàlla kilifa gi de ma ñëw rek xam ne fi moom yëg nañu dañoo yëg gëlëm na ne moom dafa gëlëm waaw waaye nag bu njëkk nag testes yeeg rayante beeg tëjante kaso bi yëpp boobu ñu ngi ci biir ngëlëmte waaw ci ngëlëmte boobu ñu ngi ci biir ngëlëm boobu ñu ngi ci biir ngëlëm waaw kenn mënu ñëwoon a gindi nag lu ci ne da nga yaakaar ni mooy dëgg waaw ki gëlëm nag bu demee ba ni man nag xam naa ne yoon yu ma jaar baaxul waaw ku mu dajeel rek mu laaj ko lu mu ko wax da koy daal di def ndeysaan nit ki su demee ba nga xam ne bir na ko ni moom yi mu doon def kat ay yàq la mu toog ba waxal boppam ni lii buñ ci continuer lu ëpp li daan dee day dee waaw lu ëpp li doon yàqu dafay yàqu kon loolee yàqu ba ñu koy yàq boobu dañoo gëlëmoon la daan dee ba ñu leen rey boobu dañoo gëlëmoon waaye dem nañu ne bu ngëlam tene dañ ñu xam ni kat nekk dañoo gëlëmoon waaye xamatuñu fu ñu toll léegi nag nañu woo mbooloo waaw ñu laaj leen xalaat waaw su ko defee nag bokk na ci li may wax dama ni fukki dof yoo xam ne ñoo ànd bokk fu ñu jëm foo leen fekk rek dañ leen a boole waaye mënu ñoo boole seen bopp waaw fukki dof yoo xam ne ñoom ñoo def seen groupe ànd dañ leen a boole dañ leen a boole junniy nit nag mën a ñoo ànd yoo xam ni ñoo boole seen bopp waroon ci ay téléphone nañ daje barab sàngam ba ñoom ñëpp ñu daje waaye téeméeri nit yoo xam ne téeméeri dof yoo xam ne dañoo daje nga ñoo boole seen bopp mënul la am moom mënul am de mënul am waaw loolu loo ci jublu ci laa ñëw de man kay lépp loo xam yow xam nga ni xam nga du ma sàq mi dinaa ko wan lu am solo waaw dama ni fi mu nekk nii ñii ñu woo ñu ñëw ci dialogue bi ñooñu ay nit lañu ñoo boole seen bopp ñii ñu woo ci ñu ñëw ci dialogue bi ku ci nekk waaw bañ la wooyee ba nga ñëw yaa indi sa bopp waaw kenn ku ne it nag waxoo ci si xelum keneen sa xelum bopp nga wax waaw bu doon ay dof fi daje nag dof bu njëkk a wax rek jeex na la mu wax la ñëpp yi wax moom la ñëpp yi wax nga dëgg de waaw am mbooloom dof ku njëkk a wax rek jeex na ku ñëwit loolu ngay wax ndax yow xamoon ni lii dëgg la ak bu dëgg li ñu wax fekkee ni bii mbooloom ay nit lañu nag ku ci nekk da ngay jàngal sa morom da nga gis koo xam ne sax bu ñu ñëw ci mbooloo la mu bëggoon a wax waaw am na wax ju ko dindi ci biir wax ya waaw ba tax mu soog koo xam ci wallaahi wax nga dëgg am solo nga waaw dëgg la de loolu moo tax nag Moussa war a am solo diisoo am solo waaw diisoo dama wax ci njëlbeen rek man leen nit ker yi ko yàllaa ko ker yi ni dee leen diisoo yàlla xam ne ni bu ñu diisoo rek dara am waaw parce que dañ ne réeroo amul ñàkk waxtaan a am waaw jooju wax sax maanaam waxin la waaye su daf fekk loolu yëkkatiwuñu waaye maanaam réeroo am na ndax dañoo waroon di wax réeroo am na ngir ñàkk a waxtaan waaw ngir ngir lox nga dëgg te loolu day gën a wóor waaw def naa ci vidéo sax dama la ko am waaye da nga koo gën a desee leer réeroo am na waaye ñàkk a waxtaanu ko andi ok dañoo waroon di wax réeroo am na ngir ñàkk a waxtaan léegi nag aar boo xam ne waxtaan nañu nag réeroo ba dafay dañ waaye teewul nag réeroo amoon na waaw amoon na de dëgg la ñoo yëkkatiwul waaye jàngal naa wala ku dugg sama YouTube rek da nga fekk kàddu yooyu def naa ko très bien baax na aywa léegi nag comme tey dialogue te mooy waxtaan moo ñu mën a gindi léegi capitaine gaal gi gëlëm na te bu gaal gi suuxee ñun ñi ci biir gaal gi yëpp dañuy suux ñun ñëpp nag ñoo war a taxaw waaw xamal ko da ngaa gëlëm bu dëgëree bopp dañ ko naan teg fee seet koo ndax amul genn gaal goo xam ne benn capitaine moo cay nekk oto boo gis bu fukki chauffeur ngi ci biir waaye kenn ay conduire bu ñu demoon ba chauffeur ba am problème dañ ko naan kon nag toogal nii kon da ngaa xaw a feebar benn chauffeur waaw beneen chauffeur waaw loolu tax yéeg mbooloo baax capitaine gaal gi itam nag aar boo xamee dem na ba nga xam ni dafa gëlëm ñu wax ko wax mu dëgër bopp te nit ñi xam ni kii fu mu jëm baaxul dañ ko naan ko ni nga ñëw ko tool ni nga noppalu defal nga sëlmu xam ni dafa gëlëm ñu daal di seet keneen jox ko gaal gi mu tourné gaal gi jëmee ko fa ñu soxla wallaahi
foofu lañ toll nag. alhamdulilah wax nga dëgg de. waaw foofu lañ toll nag. waaw fi mu ne nii capitaine bi dafa gëlëm. waaye nag daanaka ngëlëm te la léegi dañ na ñëw ci réer. waaw fi mu ne nangu na ne dafa réer nag waaw léegi fi mu ne dafa réer moo tax kon neex naa jubbanti. jubbanti am solo la. waaw moo tax nag comme yow li nga wax ñii dañoo waroon a dem da gaaw jubbanti ko ok balaa ñoo xam ne yaakaar nañ ne ñoom ñoo leen ëpp xel gën leen a xam yoon wi di jubbanti parce que dañ ne maanaam mën a waaxu xam yoon a ko gën mu jeex tàkk. waaw mën a waaxu xam yoon moo ko gën jërëjëf sëñ Abdou waaw léegi man xam nga sànq da nga wax benn wax bu ca tàmbali ba ne li ko andi lépp mooy ñàkk wax dëgg démb dégg naa ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca dialogue ba am ku ci wax ne nëbb dëgg de bokk na li andi problème yi ci Sénégal yëpp loolu jàngo. waaw parce que man daf ma rappeler suñu président bi man respecté naa ko bëgg naa ko ndax dama ko yéene woon réussite mais man damaa jàpp ne xaw ma nag yow noo ko gisee man damaa jàpp ne problème am ma nga tàmbalee ca ba mu gagné 2e mandat bi ñu laaj ko ndax da ngay defaat 3e mandat wala déet mu ne nii oui nii non parce que damay jàpp ne booba bu fekkonte ne non ji mu wax te wax ko bërki démb keroog la ko wax kon keroog lay tàmbali préparer ki ko fi war a wuutu te bu boobaa benn coow du am te dana yomb te dana gaaw te dana mën a nekk ak lim fi liggéey loo gisee sama wax boobu. waaw dégg naa li nga wax maanaam wax yi nga wax yëpp nag génnagul aaya bi rek. waaw li ma. xam nga nit ki soo nee néew ma waaw néew ma déet. waaw. xam nga su boobaa yow yaa yey sa bopp. waaw. waaw su boobaa rek yaa yey sa bopp xam nga waaw tontu la déet tontu la. waaw loo ci waxoon taxaw ca rek. waaw daañu xam fu ñu waaw yow. exactement. waaw boo nee bu ñu leen ne yow ndax da ngay dem nga ni waaw loolu tontu la daañu xam ne dafa yow da ngay dem nga ni déedéet xam ne ñu ne def waaye dem man de wóoruma damay dem wala damay toog wóoruma damay dem wala damay toog nga xas koo wax. waaw léegi mboolem ñu fa nekk boroomi xel dootuñu gëm say wax. waaw ndax ñii dañuy jàpp ne da ngay dem ñii ne jàpp ne da ngay toog. dañ coow leen na ñoo dañ dootul gëm say wax sax. waaw te gis nga nag nit ki bu demee war a nekk njiit dem ba gëmatuñu ay waxam. koo gën a ñàkk valeur amul. waaw valeur de waaw waaye fi mu nekk nii nag. dialogue bi mën na koo delloo si waat pouvoir am yëpp. waaw ndax def na yëfi nit. ah waaw dialogue bi yëfi nit la di yëfi nit di mooy li ma la wax rek lii mu def moom la ko yàlla digal. yàlla def ne ko na nga woote. bul yaakaar ne dialogue bii nii da koy taxañ sànni de. dana am lu mu ci jël jëfandikoo ko. mënu koo taxañ sànni. déedéet du ko taxañ moom koy wax na ne waaw. pare na pour lépp loo xam ne dajale nañ ca ba waxtaan ba juboo ma dama koy signé rek. waaw ndax loolu bu dialogue amul woon dana am. déedéet. waaw su boobaa nag gis nga ñàkk a ñëw ci woote yu demee nii. yëpp yàlla dafa waxoon ni tahsibuhum jamii'an wa quluubuhum shatta. bara nañuy coow nga yaakaar ne dañoo ànd waaye mbooloo lañu waaye booloowuñu. waaw. nit ñi nag xamewuñu mbooloo ak booloo. ak waaw mbooloo mbooloo ak mooy wóoru nit bu taxaw di wax rek kooku mbooloo la rek. waaw. booloo nag mooy ñoo xam ne dañoo bokk kaddu bokk bëgg fu ñu jëm. loolu mooy booloo lu am solo la. waaw lu yàqu nag mbooloo ko yàq. waaw dañoo mbooloo dañu nekk mbooloo te booloowuñu. alxuraan ko waxal boppam. wax nga dëgg kay. tahsibuhum da nga leen jamii'an wa quluubuhum jamii'an maanaam ñuy way ñuy booloo waaye nag wa quluubuhum seen xol sàttaalu tàqalikoo la. waaw seen xol àndul te xol muy nit. jëmm doomu aadama yàpp la rek. xol muy nit. bu xol yi àndul de ku ne yaa ngi nëbbal sa mopp. waaw su fekkee xol yi àndul nag. xanaa mbooloo moo xam ne ñu ngay wax te ku ci ne bu wéetee yoroo moroomam mën na koo rey. ñooñu mënuñoo jëmee dara fenn amul lu ñu mën a jëlee fenn nag ñun nag loolu moo ñu dal. waaw fi mu nekk dañoo nekk ay mbooloo waaye booloo wuñu. ñii naan ñoo bokkale ñu ba dara booloo wuñu de booloo wuñu gis nga mànge wala fi dañoo wax ni. mbokk yu tasaaroo. moo gën nag yu tasaaroo. moo gën nag yu tasaaroo. mbokk yu tasaaroo. ñoo gën nag yu tasaaroo. waaw. mbokk yu tasaaroo bokk na ci njëriñam. dëkk boo dem fekk fa sa mbokk loolu dootu mu rànke looloo xew léegi. mbokk yu tasaaroo. ñoo gën nag yu tasaaroo. waaw waaye kuy sàmm te xam li ma wax te dégg ko mu ay nagam jékki-jékki tasaaroo ci àll bi. waaw yaakaar naa dana fanaan àll bi. waaw. waaw moo tax ñuy nag. waaw mbokk yu tasaaroo moo gën nag yu tasaaroo. waaw nag yu tasaaroo musiba ndax la foo dem rek fekk fa. foo dem rek am ku la dalal am solo. très bien.
moo tax ñu ne wax jooju nañ koy bàyyi xel mbokk yu bokkulu nag mbokk yu tàggoo dafa am mbokk yoo xam dañoo tàqalikoo xam naa li nga wax tasaaroo ñi dañoo waaw dafa am nit ñi tax may wax da yow moom taalibe nga nitu daara nga nit ñu xam ñu ci bari xamee ñu tasaaroo ak tàqalikoo mbokk yu tàqalikoo baaxul mbokk yu tàqalikoo baaxul waaye mbokk yu tasaaroo moom baax na dëkk boo dem rek fekk fa sa mbokk am ku la daal dootu mu rànke su ko defee nag yu tasaaroo moom fitna lay jur ca borom fii ñu toll nii nag Sénégal nag yu tasaaroo moo fi nekk nag yu tasaaroo waaw nag yu tasaaroo moo fi nekk waaw ñii wax ñoo bokk parti sax turu parti bi la ñu bokk waaye bokkuñu parti wallaahi da nga ci gis ku ne ci parti bi di wax ak ñeneen ñu nekk ci benn parti waaw te moo fees dëkk bi moo fi fees dell moo ko yàq sax waaw kay kon xanaa dugg na ci aay ba aay moo xam ne wax caal mënu koo génn mënu koo génn yow yaa ngi ci parti sàngam taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta laa ilaaha illa wallaahi waaw yaakaar ne ñoom ñoo fi am ñoom majoritaire waaw fekk ne ku ci nekk yaa nga lal ca suuf waaw maanaam sax xam nga nit su fekkee li muy wax guddi ak li muy wax bëccëg du bokk seen mbir dina yomba rek la te koo ci gis la ñuy wax ci bëccëg bu ñu génnee kenn ku ne dawal oto wala mu jël téléphone moo keneen koo xam ne bi ma nga feneen ñuy wax leneen te lañ doon wax ci bëccëg bu nit ñi dégg ko lu rafet la lu am maanaa la waaye di ko yàq nañ lépp ci guddi waaw su ko defee nag dangaa ubbi buntu boo xam ni buntu bu am solo la boo gisee ma ne wax dëgg ci boppam am solo gis nga boo yoree ay nit ci wax dëgg ba ñu xam ne ci wax dëgg am nga indépendant lu mu wax la ñu ni yii kooku lu mu wax du dañ ba ñu xam ko ci kilifa bi loolu dara dàqu yàlla xam na ko bala nga ko am nga yor njaboot njëlbeen gën a ñoom ñëpp dañuy wax dafa naqari deret dafa mel nii waaye saxal ci bu fekkee dëgg la ci yow sax ca rek dañuy dem ba mu yàgg ñoom seen bopp sax ku wax loolu sama baay ñu naa kon sama baay bu la ko waxee wax na dëgg waaw jeex na ku la wax loolu nga dégg jigéen ni sama jëkkër ji ma jëkkëram mu ne sama wax leen de waaw loolu dara waaw xoola xam nga loolu waaye su fekkee da ngeen tàmmal nag leen nax boo waxee wax ba seen xol sedd doo ci def dara ba mu jàgg ñu ne xanaa da sama bàyyi ko ñu ne kooku day wax rek waaw yal nañ ci yàlla xam nga loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al janna wa inna al rajula la yasduq hatta yu'tab inda allahi siddiqan wa iyyakum wal kadhib fa inna al kadhiba yahdi ila al fujuri wa inna al fujura yahdi ila al naari wa inna al rajula la yakdhiba hatta yuktaba inda allahi kadhaban waaw muy li nga wax fii li hadis bi waaw man hadis bi moom li mu wax rek maanaam ci gàttali hadis bi waaw nit ki danay wax dëgg di wax dëgg ba maanaam ñu tudd ko waxkatu dëgg yàlla ca boppam sax malaaka yi duñ nekk ne kii daal lu mu waxati dëgg la nit ñi ci danay wax lu dul dëgg di wax lu dul dëgg di wax ba mu yàgg ñu tudd ko waxkatu dul dëgg muy fenkat yàlla nañ ci yàlla musal xool ñaari adresse yooyu ni ñu wutee te lu ci nekk nag nit moo koy sàkkul boppam waaw nit yëpp moo koy fàggul boppam fexe ba waaw su boobaa nag law bee neex a jàngali pël na ma law bi jéggal na waaw Oustaz Mbodj li ma ràcc lépp waaw mën na koo sef waaw lu am solo la waaw xam nga boo gisee may wax ni kilifa bu muy jëfandikoo kàttanam ndax kilifa dafa am doole wala fii dañoo wax ni lu mar mayewul matt du ko maye mar wax nga dëgg de waaw mais wolof laay wax de mais waxal nag wolof bi parce que gars yi fi mu ne boo nee mar sama waajee nekk ci studio bi moom day dafa ne rek jël sa lamiñ mar naan lañ ciy jublu waaye mar bi ngay wax mooy jël sa lamiñ mar ko nii raay dafa mel da ngaa fàttali ni may wax dafa da ngaa fàttali ni may wax man xam naa ne ñi may waxal dégg waaw moom lu ma dugg rek xam lu mar mayewul rek matt mayewul ko wax nga dëgg de waaw lu mar mayewul matt du ko maye wax wallaahi du xóot sax du xóot la man damaa naan ci waxi mag ñi ba mandi te lépp téere li may ci naawet lu bari fàttiwu ma ko waaw waaye gis nga képp koo xam ne matt lay jëfandikoo du mujj ay bëñ te la mu bëgg du ko am waaw koo xam ne matt rek lay jëfandikoo du deyaale ay bëñ te la mu bëgg du ko am wax nga dëgg waaye koo xam ne dafay mar waaw nga xam ne moom lu mu bëgg da koy jaar ci teey jaar ko ci maslaa jaar ko ci maslaa waaw sëñ bi kooku jar na def attention fanam mën naa gudd ñëpp a koy bëgg it nag te dafay am jàmm lu mu sàkko nag dana ko am
lu mu sàkku dana ko am wallahi bañ na ko ba sax li ci gën a rëy mooy penc mu nekk problème bu fa am nga xam ne bii mbooloo ko war a réglé bu ñuy dem moom la ñuy jiital bu ñu ne kooku de diw nañ jiital diw de mën naa maslaa pour nga xam ne kooku day mar ndax nit ñi xamante nañu ñu bokk penc ñëpp bu problème amee dëgg ba ñu war a dem diisoo duñu ne du ko ñu jot a jiital déedéet waaw danañ tànn de waaw da ngay dégg ñu ne waaw mbir mi bu ñu demee na ñu ne ña xamante ñëpp donte nekku fi ñu ne kooku di waroon na fee nekk kooku loolu ndam la de diw de moom laa xam ne loolu bu fa demoon moom day waxam bu soobee yàlla su waxee mbir mi dina rek la kooku day mar waaye du mat waaw léegi nag imam waaw émission baa ngi xaw a sori waaw man dama gis li tam benn aaya boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala mu doon ñu tagg kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar mu ne yéen xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen waa diine islam yéene xeet wi gën ci xeet yi mel ne dañu wax yàlla waaw lu tax ñu gën fi te ñun ñëpp ñu jóge ca Aadama ak Awa mu ne waa parce que da ngeen di digle lu baax te di ca jiitlu di tere lu bon te ma gis ne dañu am muskila ci réew mi parce que fi mu ne nii kilifa yi nga xam ne parce que dañu ne bu njiit yi dañoo dem ba ñoom ñemeetuñoo wax al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar parce que dafa am ñoo xam ne daanaka daal tekki wuñ maanaam defuñu dara ci réew mi nag wala duñ fi dara waaye ña ngi taxaw rek bépp boroom baat bu wax ñu jël say wax bëtteen ñi ko di la saaga di la yekk lu mel ne xeme ba ñooñu nga xam ne ñoo waroon bu situation demee nii ñu génn wax ak nit ñi comme ni ko El Hadji Abdou daan defee waaye ñooñu ñëpp léegi kenn yaa ngi ci sa xottu gerte ñeme woo wax waaw est-ce que loolu yaakaaroo ne itam dana jur ndax defe nga ne dana jur jàmm ci réew mi ba kenn ñemeetu la sax di gis lu bon nga wax ca wala lu baax nga digle ko. waaw xam nga jamono al oustaz jamono bu xasee yokku day yokku rek biir ak biti léeg-léeg damay dégg ñu naan marchandise yi dañoo seer nangam yokku na mën leen yokku genn la gis nga bu xasee di yokku day yokku rek bu xasee di wàññi ko day wàññi ko rek gis nga marchandise yii ni muy seer waaw dégg naa li nga laaj nag dinaa ci ñëw waaw marchandise yi ni muy seer tey la oto yu rafet yi gën a bare waaw tey la kër yu rafet yi gën a bare ba marchandise yu yomb nit ñi mënuñu woon am loolu wax nga dëgg de ma nga xam naa ko ñi may déglu loolu xam nañu ko nga xam ni kon yokk genn la léppay yàlla buy yokk day yokk rek ci xool ko nag ki doom jëmmi doomu aadama doo dégg ñu ni diw de tànk yi day yokk waaye loxo yi yokkuwul diw de bopp bi day yokk waaye biir bi yokkul nit ki buy màgg léppay màggandoo waaw buy wàññi ko léppay wàññi ko gis nga boo déggoon ñu Sénégal lépp a yomb bu boobaa itam nag lépp loolee yomb doo ko mën a jënd waaw doo am njëgam billaahi wax nga dëgg de bu lépp yomb xam nga lu ko fa ko mag ngi tënkee ñu ne bu for yombee sëgg jafe bu sëgg yombee for jafe addina nag nekk bu sëgg yombee for jafe bu for yombee sëgg jafe loolu su boobaa nag gis nga yokkute gii nga xam ne bii Sénégal da koy yokku benn président bu ñëwit yi mun na wàññi Sénégal ndax maanaam yii di yokk muy marchandise yi ñoo xale bi ñoo ànd ak nit ñi seenu lim yàllaa xam nu mu toll Sénégal gi donc dañuy yokkoo yàllaa xam nu mu toll Sénégal nag mënuñoo yokk ba noppi li ñuy jëfandikoo di wàññeeku fii ñu ngi yokk rek li ñuy jëfandikoo day yokk di yokk ndax day ñi koy soxla day gën di bare rek léppay yokk rek léppay yokk su boobaa nag li nga doon wax ci kilifa yi mooy gis nga kilifa gu fi wax dëgg itam doo dégg mu ko ko dugalal wax ji ñaaw koo dégg ñu dañoo dagg ay waxam ci biir waxam wax nañ ndax bu ñu daggee say wax ba noppi sosaat ci jeneen wax bi junoo diku la dangaa wax la junoo diku waaye su fekkoon la nga wax lépp dafa normal même bu ñu ko daggee mënuñoo teg lu normalul ndax la nga wax lépp dafa normal mais su fekkee ci sa biir wax da nga ciy dugal loo xam ne bii bokkoo la ñu soxla dañuy dagg la nga xam ne bii moom la nit ñi soxla dugal la ñu soxlawul waaye yaa ko wax nga dëgg mënuñoo fexe maanaam ba dugal ci sa biir wax loo xam ne waxuloo ko ndax baat yi xàmmee nañu ko su boobaa nag li nga dégg ñu naan lii montage la man leen montage la dëgg la mun a man leen waaye la ñu monté dafa dañ ko waxoon lu kenn waxul kenn du ko mën a monté gis nga suñu waxtaan wi nga gis nii dugaluñu fi dara loo xam ne bii amul waaw
li ñu fi wax yëpp lu am rek la képp koo xam ne wax nga ñu ci lu lee xam ne bi jóona di ko la ñuy déglu sax ku ko dégg kiy déglu mooy jëkk a taxaw défendre la ni kiy déglu ñoo xam ne nangam la wax moo tax nag gis nga wax dafa fort maa ngi wax léegi ci wax dëgg donte sax wax ja léeb la waaye mas naa ko waxtaanee suñu benn rajo muy rajo municipal keroog ki may invité woon muy sëñ Cheikh Tidiane Niang ñu ngi koy nuyu ndax maa wax ni lii dañ ko waroon di jàngale ci école yi mu ne ma tey lii nga wax nii dañu ko waroon jàngale ci école yi ndax gone yi di ko dégg mën koo topp lu am solo nga wax muy diggante bëy ak bukki xise bu am solo nga foofu waaw boo xam ne su fekkoon ni kilifa yi dañ koy jëfandikoo wala boog njiit yi jàmm rek kay am te mooy wax la nga def ak def la nga wax def la nga wax lu am solo la mooy li ma waxoon nii rek buñu demee ba ñi nga xam ne bii yaa leen yilif xam nañu da ngay wax dëgg bëy dafay dox ba dajee bukki ci digg àll bi ko xam diggante bukki ak bëy boo xam xaju fi moom fu mu dajee bukki moom dafa ne am naa reer bu dee bëccëg mu ne am naa añ daal di lay lekk rek la ci xam bëy dajee bukki ci digg àll bi boobu moom bëy moom daf ne ci xelam bi moom dee naa ba pare bukki daal di ubbi buntu waxtaan waaw kon léegi jàmm am wax nga dëgg de koo xam ne moom mooy waxtaan wi ñu doon wax léegi rek mooy maanaam dialogue bi rek dañoo dajee bukki xool bëy xam ne bëy muy jàq na lool ñu taxaw ba yàgg mu ne ko waaw léegi nag lan nga xalaat bëy ni ci yàlla bukki ni ko leen da bëgg na danaa la ko xamal maa ngi lay laaj ñetti dëggi fend ndéer boo ma ko waxalee day danaa la bàyyi waaw dëgg fend ndéer mooy dëgg goo xam ne mënoo caa teg dara fend ndéer waaw wax pire la mag ñi xam nañ ko dëgg fend ndéer mooy dëgg goo xam ni kenn du ci teg dara kenn mënu caa teg dara waaw mu ne ko nag boo ma waxalee ñetti dëgg fend ndéer ma bàyyi la nga dem waaw yàlla mel ne mooy yankeewul bëy la ko bukki laajoon lépp mu tontu waaw mu ne ko waaw waxal la ko bukki jëkk a laaj la maanaam la bëy jëkk a wax dafa ko ne su ma xamoon ne yaa ngi fi du ma fi jaar waaw bukki ko wax nga dëgg xam nga boobu dëgg déedéet waaw bu ma xamoon ne yaa ngi fi du ma fi jaar du ma fi jaar muy benn dëgg muy benn dëgg bu ñaaral ba mu ne ko wóor na mën a xiifuloo wax nga dëgg soo xiiful du ma tala ñetteel bi bu ñetteel ba mu ne ko su ma ñibbee su ma bàyyi ba ma ñibbi su ma demee ni daje naag bukki mu jàpp ma bàyyi ma kenn du ko gëm wallahi allahu bukki ree ba yàgg mu ne ko demal xam nga loolu laa ilaa wax yow daal nañ yemale parce que fi mu ne nii yow résoudre nga maanaam dialogue bi ba pare waaw moom laa la bëgg wax na xaaral ma leeral fi man su fekkoon xam nga tey kee lañ ko laaj yëpp def na ko booba nag su fekkoon ni bukki dafa daal di koy rey kon bukki waxul dëgg waaw waaye bukki bi ba mu ko waxee mu wax ñetti dëgg yëpp dafa ko daal di bàyyi mu dem waaw ne ko demal suñu président yi ñëpp noonu la ñu waroon def su fekkee ne bii maanaam nit ki dañ ko topp ba xam ne moo ne ci dëgg waaw dañ ko bàyyi waaye ñun dañuy topp nit ba nekk ba mu xam ne ñoom moo nekk ci dëgg ñu jaay ko doole waaw jaay doole boobu nag fi mu ne nag waaw ci lañ nekk nag actuellement jaay doole boobu nag moo ràq réew mi lépp waaye lépp nag fi ne mi ngi jeex waaw fu ñu dégg tey day gën a arrière insha allahu réew mi jëm nañu ci jàmm alhamdulilah yal na ko yàlla def dialogue bi dina jur lu bare li ma déedéet dama ne la dialogue bi ki ko wax murul waxantu waaw yàlla dafa ne na ngeen di dialogue waaw yàlla da koy wax ba noppi ne xam ne dialogue keese la déedéet yàlla boo waxee dialogue xam ne dialogue du keese boo waxee dialogue rek am lu ciy topp mooy jàmm ndax xam nga ni ma laa wax ne yonent bi kii wax ak moom du wax ak ñëpp waaw kooku ne yàlla bu ko yàlla ne na ngay di soog sa gars yi xam ne bu diisoo ñoom jàmm waaw léegi nag diisoo am na ba pare fi mu ne nii nag nañ xool nag la ci gannaaw diisoo bi jàmm rek ci topp yal na ko yàlla ndax njëlbeenu jàmm gi mooy ñu bare ñu ngi tëjoon kaso moo xam nag anam bu ñu leen mën a tas tëjee waaye ñu bare ñu ngi génn te loolu rek jàmm la ndax sa mbokk yi nga xam ne ñooy bokk yooyu ku ci sa xol seddul dañoo tëjul sa mbokk wallaahi waaye ku ñu tëj mbokkam te génnee ko kooku moom ne la wóor ni moom xolam sedd na moom nee na alhamdulilah te ñu génnee ñu bare lañu te bu soobee yàlla daañu génnee ñeneen insha Allah waaw te loolu yëpp nag dialogue bi dana ko jur nag al oustaz yaakaar naa li taxoon nga ñu wooñu am na wax ngeen ci wax waaw loolu léegi li ma ciy des mooy li nga doon wax sànq parce que dama gis réew mi maanaam koo xam ne dénk nga ko réew mi fukki at ak ñaar
mu dem ba nga xam ne juróom benn weer gën a bari mënatu koo weesu wala ñeenti weer léegi ma gis daal nit ñi ñu yàkkamti goo xam ne te ma gis xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne at-ta'anni min allahi wal ajalatu min ash-shaytaani ñi nga xam ne dañ ne kut ka kut 2 avril moom élection am président day dem élection amul président day dem yow wax boobu noo ko gisee yàkkamti googu est-ce que jar na ko fi. loolu yëpp pourtant wax naa dugg na ci suñu biir waxtaan. waaw maanaam yàkkamti googu nit moo mel noonu. xam nga nit la mu yàkkamti dugul xam la nekk ca gannaaw. ba gisee yàlla yàkkamtiwul moom lu mu nekk lu mu mën doon xam ne la nekk ca gannaaw. waaw yàkkamtiwul dem waaw kooku yi def naa ci waxtaan daa ci del siwaat waaye du fi xeej. ndax dañu doon wax ni yàlla yàkkamtiwul mën leen yàlla waru yàkkamti. ndax dara du ko raw. waaw ñu ne nit dafa yàkkamti mën leen nit faw mu yàkkamti ndax bu yeexee rek du ko fekk. wax nga dëgg de ndax bu yàkkamtee rek du ko bu yeexee rek du ko fi fekk. boo xam ne bu amee téeméeri at ñëpp naan yii am téeméeri at. waaw te téeméeri at moom dara ci yàlla. million nga at du dara ci yàlla. yàlla lu mu yàkkamti lépp dara koy fekk kon jarul mu yàkkamti moo tax bu ñu nee yàlla yàkkamtiwul mën leen yàlla jarul mu yàkkamti lépp fi la koy fekk. ñu ne nit dafa yàkkamti mën leen nit faw mu yàkkamti léegi nag gis nga ñiy wax naan na am tey na am tey. du ñëpp. bar na sax ñoo dégg ñu naan na am tey. sawaruñ ci mu am tey. waaw wax nga dëgg de dañ ko wax déggoo mel la li ñuy wax ci biti ak li ci biir. kalimatu xaqin yuraadu bihil baatil. dama ni la. li ñuy wax guddeeg li ñuy wax bëccëg bokkul. defe nga loolu ñii di wax fukk ak juróom-benn yeeg yu ma xamul ak ñooñu am na ci ñoo xam ne fi mu ne nii na am tey googu gënalu leen. xam nga am mbooy wolof dafa wax léegi wolof ñu ne. ku loggal. waaw ku loggal. gis nga néew na fi ci biir réew mi. koo mën a comparé waxi démbam ak waxi teyam mu nekk benn. waaw. koo xam ne lu waxoon daaw jéeg nga enregistré ko. bareen mu waxaat ca anam googa nga teg ñaari wax yu nekk benn ci réew mii. nii nga mën koo am de. da nga fi koo xam ne bii kasetam yi mu doon wax daaw kese waxuma daaw jéeg yi mu doon wax daaw kese bu mu waxaat ren ji boo tegee ñaari kase da nga naan lii xanaa ñu ne kii ñaari nit la. waaw wallaahi am na. waaw loolu moo tax ñii naan nag na gaaw am na gaaw am waaw léegi bu gaawee am nag la cay topp mooy lan dañ koo xam. waaw xam nga dañ may invité woon rajo bu ñuy wax Toogi rajo dëkk bu ñuy wax Toogi suñu wetu dëkk rajo am nañu rajo. waaw mën leen Sénégal mën nañoo fal président waaye mënuñoo soppi réew mi. waaw mën nañoo fal président mais mënuñoo soppi réew mi de. mën nañoo fal it président waaye mënuñoo soppi réew mi. wax nga de. soppi président nag taxul réew mi soppi ko. fii nii bu ñu falee kenn dañoo soppi président rek waaye mënuñoo soppi réew mi sax caaxaan soppi wu. très bien foofu laay ñëw nag parce que damaa gis président Abdou Diouf dafee nekk nit ñi xëy suba rek ne mu dem moom jaral na leen seen bakkan ba joxe ca ay bakkan xam nga ne ay policier dee woon nañ ci ak ñeneen ba ñu raje woon ci ay policier lu ne xaw na fi léegi ñu ne daal Abdou Diouf dem moom jaral na leen seen bakkan ba am ñu ca joxe seen bakkan daal di indi président Ablaye Wade toog ñu xëy suba ne kii mu dem na dem jaral mu toog moom mu dem jaral nañu joxe suñu bakkan ba am ñu joxe seen bakkan mu dem ñu indi Macky ne na toog ñëpp yaakaar ne mooma fi mu ne nii tey jii am na ñoo xam ne taxaw nañ temm na dem mu toog moom jaral nañu joxe suñ bakkan est-ce que yow yaakaaroon ba joxe ko sax seen bakkan fi mu ne nii pour na dem est-ce que foogoo ne loolu nga wax itam maanaam mën nañoo fal président waaye mënuñoo soppi réew mi moo tax man dama yaakaar ne ñii nga xam ne dañuy wax ne diw dem jaral na ma joxe sama bakkan est-ce que dafa wóor ne dañoo waroon a seet beneen formule bu dul ma joxe sama bakkan parce que def nañ ko ci ñett te dañ ne ñaar jamais 2 sans 3 def nañ ko ci Ablaye Wade mu dem ñu joxe ca bakkan te taxul lañ bëggoon faju def ko ci Macky Sall te lañu bëggoon fajuwul ña ngi koy def pour tegaat fi keneen te man wér na ma ne kooku itam bu ñëwee nii rek lay demee waat kon est-ce que ñi ciy joxe ñoom seen bakkan ñoom jar na ko. waaw kooku itam dugg lépp waxtaan naa ko ba pare xanaa wax ja nga da cee dégg xam nga wolof yi
dañoo wax ni ku bëgg dof ku repp ñeme. ku bëgg dof ku repp ñeme. wallahi ma ngoog. ku bëgg rek dof ku repp ñeme. fi mu ne nit ku repp. lépp lu nit ragal rek ñeme na koo def. nit ku bëgg lépp lu nit bañ a def rek mën na koo def. wax ju faaru nga noonu nag. ku bëgg dof ku repp ñeme. fi mu ne nag mboolem ba président bëggee wàcc ak président bu mën doon. ñaar ñoo ko seq ku repp ak ku bëgg. ku bëgg da koy jaral lu ne. day dof. te repp yi da koy jaral lu ne. su ko defee nag ku bëgg dof ku waaj wax naa la dara de. waaw loolu kay ci la wax yem. wax naa la dara de. ku bëgg dof. ku repp ñeme. ku repp ñeme. ndax ñi bëgg moom dañoo dof ci yëf yi xoolatuñ sax logique. jeex na na dem rek. ma toog ña repp ñoom. seen fan mënu ko woon passé. waaw waaw wallahi seen fan du ko passé. su ko defee nag wax jooju dañ ko bàyyi xel ku bëgg dof ku repp ñeme. wax jooju yëpp nag gis nga fi mu ne même kii bu demee itam. du tax réew mi soppeeku. dama laa wax ni wax ji nañ ko tax dama ne la Sénégal. mën nañoo changé président wala mooy mënuñoo changé réew mi. lu tax. déedéet réew mi dafa am nu muy doxee. président bi nit la rek daf fee ñëw ñu ne ko dañ laa jiital. xam nga nu mel nit rek la mi ngi mel ne jàkka. jàkka ji ñu tabax ba mu pare. jàkka ji moom pare na dara desatu ci lu may julli. ñu julli fa ñaari ñun dañuy changé imam ba dañuy changé waaye jàkka ji du changé. déedéet. waaw imam bi rek la ñuy changé waaye jàkka ji moom ku ñëw itam fu imam taxawoon ngay taxaw dama doon jàng rek moom ngay jàngaat. wax nga dëgg de kuñ fa mën a andi itam. imam dong ngay doon bu fi imam boobu nga xew jëlee ko faat bu imam bu ñëwee fu imam bu taxawoon lay taxaw la imam bay jàng rek. la daan tari lay tari kon nag wax nga dëgg de kon. kon de jërul kon joxe sa bakkan. dafa xóot sant yàlla bu baax sëñ Abdou. suñu waxtu wi mu ñu mayoon jeex na xam naa boo gisee sax technicien may ñu mooy ki war a ñëw 6 heures dafa xam naa tardé tuuti. bu ko defee ñu benn wax rek laa bëgg ma jeexale ko muy loolu ma la doon wax maanaam mën nañoo maanaam fal folli lañ man mais mënuñoo fal ndax man dama seetlu ne man damay ragal dama bëgg ñu teey ci tànn bi ñuy tànn nag bii yoon njiit ndax ki ngay président dafa diis ki nga xam ne dang na ko lu la neex def lu la neex wax koo bëgg a tëj koo bëgg a jàpp loo bëgg a yaa moom lépp kooku ka nga koy def danga ko war a seetaat bu baax xam nga dañoo xëy suba ne assemblée yi fi daan am benn baaxu ci ay nit ñëw yore seen lami yu neex lool ñu invité leen ci rajo yi ñu yaakaaroon ne ñii de buñ leen indee assemblée problème mu Sénégal bépp jeex keroog bañ fa njëkkee ñëw dañoo damm ay micro damm ay table toj ay kii waaw lamb ja tas est-ce que ñu yaakaaroon ne ñun waroon nañoo jël ci loolu def ci loolu prise de conscience ba ku ñuy tànnati bu ñuy tànn président ni ñuy tànne ab imam ci maandu ci baax ci jub ci xamee lu su lenn lu lépp ci fépp. waaw xam nga oustaz wax ji may wax nag waxuma kenn. waaw da ngay wax rek. damay jàngale gis nga bala ngaa mën a tànn. da ngay nekk tànneef. yow miy tànn da ngay nekk tànneef door a mën a tànn. Sénégal bu jaagee ni ñuy wote rek ñooy fal de mën nañoo wote ba noppi. am ñoo xam ne ñooy tànn rek seet ko war a fal ñu fal ko. loolu foog nga ko. waaw waxin la dama ne bala ngaa tànn. da ngay nekk tànneef. Sénégal boo leen doon seet tànneef yi bariwul nag de. su boobaa nag ñoom candidat yi duñu xool sax candidat yi ñooy ñan candidat yi ci boppam rek bu ñu taxawee ñoom ñëpp te nga nite rek. xam nit boo leen xoolee balaa élection am da ngay xam ni kii mën naa yor réew. waaw am na ci de. da ngay xam ne yow kii mën naa yor réew. maa ngi noonu lañu daan def dañ naan jàkk jëmm. xool ko ba xam ni kii mën naa yor réew. gaafam rafet na léppam rafet na. billaahi dañ koy xam waaw man de amoon ñii nag ku leen neex lañ xam. waaw kay. ku leen neex lañ xam mais xamuñu ku mën a jiitu. waaw comme nag mag ñi nag ñoom dañoo xam gaaf gi mooy da nga koy seetlu waaye koo xam ne doo seetlu xanaa ku la neex moo ngi dal ci président yi moo ngi dal ci jigéen ñi. jigéen dañ ko daan seet ba xam ni kii mën naa yor kër waaye léegi ma nekk na jongoma rek ku la neex rek nga tànn na jongoma rek te mag ñi dañoo wax ni jongoma ñàkkul daagu waale. waaw jongoma ñàkkul waaw sikk.
waaw daagu waale waxin la ci man. waaw daagu waale jonga ma. ñàkkul daagu waale. daagu waale nag bala nga koo xam. da ngay takk ba pare. waaw moo tax président jafe ndax président bi itam président bu mën doon ñàkkul daagu waale waaye mën na am ka nga tànn am na daagu waale waaye bu doo ko mënoo koo xam te faloo ko ba pare. te faloo ko ba pare. waaw waaye nag daagu waale boobu nag boo ko fayee ba noppi mën nga caa waxtaan ak moom. alhamdulilah mën nga caa waxtaan ak moom. waaw waaw xam lu mu mën a doon rek waxtaana ko mën mooy li ñu doon wax rek waxtaana ko mën a dindi. waaye su fekkee ne da nga koo xool nag ba xam ne yow xam nga daagu waale bi bu wér te faloogul. da ngay nit doo ko wateel. doo ko wateel. waaye ñun duñ ko xool. wallaahi neex na ma rek diw na falu. waaw parce que man de sama neex na ma rek na falu. sama benn papa. waaw doon na wax ne ba ñuy fal président Senghor. am na génn góor mu dem ca mu ne ko kii de bu faloo nangam ba Abdou Diouf di ñëw fekk na booba daf ne ko waaw dinañ ko xam nii de waaye nag réew yëpp bëgg waaye day dund de du yomb xam nga sécheresse baak yooyu yëpp ñëw na Abdou Diouf mu daal di ne ko kii de ku bitim réew de dana leen amal njariñ lool waaye biir réew mi du naat Ablaye Wade mu ne kii de bu ñëwee coow lu bari dana fi am xam nga coow yii fi am yëpp fii la tàmbale Macky nag moom ba muy ñëw fekk na mu gaañu waaye en tout cas daal nañ teey ci ñii ñu jàpp ne force ñu falu baa ñu joxe seen bakkan parce que li nga wax am na ci solo de waaw maanaam ku ñàkk sëñ Cheikh Tidiane si sa sëriñ dafay wax ne ku ñàkk amul jikko bala ngaa am jikko rek am waaw ki amagul moom amagul benn jikko bala ngaa xam jikkoom rek mu am ki faluwul moom amul benn jikko mais bu dikkee rek jëfe jikkoom. waaw ki falagul lu mu la wax du dëgg bu faloo ba noppi la muy wax mooy lu mu jëfee rek mooy jikkoom wax nga dëgg. wax jooju nga wax sax maa ngi dañ koo tënkoon ñu ne. jamonoy ñàkk. ak jamonoy ndaw. kenn du ci àtte nit. jamonoy ñàkk ak jamonoy ndaw. kenn du ci àtte nit. waaw ndaw amul jikko da ngay gis koo xam ne bi mu juddoon na mu jàgge na mu lëje. mu màgg rek mel na am xar mu yar. waaw jeex day yàgg am. wallaahi da gis koo xam ne bii ba mu nekkee ndaw. ni mu yaroo. ni mu kiyee mu màgg rek wëlbatiku dina mu def. nga gis nit koo xam ne bii dafa yiwee baax ñu ngi ci jàkke yi fu mu dajeeg yow fekk yorul dara ko mel ne man la waaye ba mu jékkee-jékki am oto bu moom ak kër. ba rombe loo nuyu xaleetul kenn kon jamono ñàkk ak jamono ndaw kenn du ci àtte nit. kenn du ci àtte nit. nit ki da ngay bàyyi ba mu nekk mag. jikkoom soppikuwul nga doo koo àtte nga bàyyi ko ba mu mën a am dara. changé wul jikkoom soppiku. waaw jikkoom soppiku nga doo ko mën a àtte. wallaahi. su ko defee nag yooyu nag lu mat a bàyyi xel la. waaw waaye suñu président yi nag. ñu ngi leen di ñaan ku ñu mën a fal. yàlla na jig réew mi. amiin yaa rabbal alamin. réew mi jig ko ku ñu mën a fal. waaw. yàlla na jig réew mi jig ko. amiin ku ñu mën a fal yàlla na jig réew mi jig ko. amiin yaa rabbal kon alamin. oustaz. waaw. alhamdulilah. waaw wax jii nii. rëq-rëq bu ci am ni ngeen ñu ko jéggal. waaw. man mii fi toog ak ki ñu invité même oustaz yi ñun ñëpp. li ñu fi tudd rek mooy réew mi ñoo ko moom. in uridu illa al islah. waaw kese réew mi baax loolu dong la. kese. kon nag loolu rek moom la joxoon maanaam jotal baat yooyu ngeen jottali. yàlla ñu ko déggee xel te bañ ko déggee xol. amiin yaa rabbal alamin. yàlla ñu ko déggee xel te bañ koo déggee xel. waaw waxtaan wi de bu ñu waroon di tegaat la nag ci chaîne yu mag yi parce que njàngale mu am solo génn na fi waaw njàngale mu am solo ngi fi président sax bu ci mënoon a jot baax na ci moom ñii xëccoo réew mi itam buñ ci mënoon a jot baax na ci ñoom bu ko defee kon. kooku itam nag. waa rajo bi mën nañu ko ñeneen waa rajo bi. rajo yëpp ay xarit lañu. waaw bu ñu ko joxee seen yeneen xarit rek dañ ko teg. incha allah waa rajo bi. bu ngeen ci waxtaanee. man bande bii dañ koy joxe ñeneen ñi rajo bi waxtaan bi dafa war a yaatu de. wallaahi. ñii waxee nii bëriwul. déedéet ñii wax ci politique yi bëri waaye ñii waxee nii. indi alxuraan indi addis. waaw indi waxi mag ñi. waaw surtout waxi mag ñi. waaw surtout. waaw moo tax ma ni kooku di ngeen ci waxtaan nag suñu kilifay rajo bii. incha allah. ñu fexe ba partagé ko. jërëjëf kon dugal ko nag ci YouTube beeg Facebook beeg. waaw YouTube bi moom Samba nga ne la incha allah dana ko dugal YouTube. waaw waaye daal nañ ci rajo yi gën a gaaw rek. waaw rajo daal nañ ci jot. waaw kon nag. ñu ngi gërëm waa rajo bi yëpp. di leen ñaanal jàmm. di gërëm suñu xarit bi di suñu mag di suñu rakk di suñu lépp rek ñu Oustaz Babacar Mbodj. nit koo xam ne mi ngi béy ci diine islam rek. ndokk ba mu tuddee émission bi Makarimul Akhlaq waaw. émission bi wuyu na turam. tur wéy na borom. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw kon Serigne Abdou muy imam fële ca Géejawaay ca jàkka ju bees. bu ko marché bu jàkkay marché bu bees.
dëkk fële ca Njabel itam ca région Diourbel di suñu xarit di suñu goro ñoo ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant di ñaan borom bi tabaraka wa taala yal na ko yàlla dollil xikma ndax moom xikma lay waxe wa man yu'tal xikma faqad utiya xayran kathiran yàlla nee na ku mu jox xikma rek may naa la yiwudul jeex parce que lii mu fi doon wax lépp ma ngi ci téere te pourtant du alxuraan waaye lépp rek ay waxe alxuraan la ndax waxe mag ñi la te dañ ne ñoom lu ñu wolof lu mu lépp du dëgg waaye lu mu wax du dëgg mais lu mu lépp rek téere la kon nag yal na yàlla may gudd fan ak wér ñu ngi gërëm itam suñu auditeurs yëpp ak auditrices yëpp di nuyu suñu directrice soxna Ñuma di nuyu suñu sëriñ itam imam Hamidou Yoroban di ñaan borom bi tabaraka wa taala yal na yàlla yokku leeram may ko gudd fan may ko wér xale yi nga xam ne ñoo nekk fii ci itam ci rajo bi maanaam technicien yeeg journaliste yeeg animateurs yi yëpp yal na yàlla defal leen tawfiq yal na yàlla ubbi leen bunti xéewal bunti wërsëg bunti barke bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk seen xarit imam Babacar Mbodj feggoo woon ak Serigne Abdou Mbaye ñoo leen di nuyu di leen ziyaar di leen joxaat daje talaata bii di delsi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu